everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. Ba léegi dañuy continuer ak yéen ci ñaareelu épisode bi ci Ramadan gi li ñu am nag mooy the benefits of pray njëriñ li nga xam ne la julli am luñ ci mën a jàngee comme ni ñu waxoon ci épisode bi jiitu woon mooy kill two birds in one stone. Okay, what are the benefits of prayer? I never knew how does it impact our lives. What are the benefits of prayer? I never knew how does it impact our lives. What are the benefits of prayer? I never knew how does it impact our lives. Lan mooy njëriñu julli? Man daal mësuma xam yan njeexital lay def ci sunu dundu. Lan mooy njëriñu julli? Lan mooy impact bi nga xam ne la julli di def ci sunu dundu ñun? What are the benefits of prayer? Why do we pray? Why should we pray? I never knew mooy mësuma xam, mësuma bàyyi xel sax. I never realized. Prayer is a powerful tool. It's amazing. It makes us happy and good. Prayer is a powerful tool. It's amazing. It makes us happy and good. Julli lu am doole la, lu am solo la. Te yéemitim teg ci mooy tax ñu am jàmm. Fii nag ñu bàyyi xel ni ñu ko tekkee. Prayer is a powerful tool. Powerful mooy lu am doole. Mu ngi bàyyi ko ci power mooy doole ba léegi. It's amazing mooy lu yéeme la. Bu ñu that's amazing mooy loolu yéeme na de. That's amazing. It makes us mooy dañuy def ñun moom julli dañuy def it makes us happy ñu kontaan maanaam ñu am jàmm pour nga bàyyi xel bu baax fii happy jàmm nga koy tekkee it makes us happy and good wala it makes us to be happy and to be good dañuy def ñu am jàmm. Oh, I see. Many times you tell us to be thankful and humble. I see. Many times you tell us to be thankful and humble. I see. Waaw man kay damay gis saa su nekk rek nga ñuy ñaax nga ñuy wax si ñu nekk koo xam ne day sant ak nekk koo xam ne day am yar. Humble person mooy koo xam ne dafa am yar dafa am teggin. Thank mu ngi bàyyi ko ci sant mooy sant rek maanaam thank léegi thankful to be thankful person mooy koo xam ne lu ñu ko defal rek mu sant mooy comme lu yàlla soxla ci ñun rek ñu sant ko. I see mooy gis naa wala bàyyi naa xel man daal maa ngi ràññeetle ne yow daal many times mooy ci waxtu yu bari ci jamono yu bari wala saa su nekk noo ko mën a tekke you tell us mooy dag ñuy wax comme you encourage us dag ñuy encourage dag ñuy ñaax. Yes. Because a Muslim should pray 5 times a day. Yes, because a Muslim, whether a male or a female, should pray 5 times a day. Well, ndaxte ab jullit daa war di fonk julli juróomi mooy daa war di leen julli. Muslim mooy ab jullit bu góor ak bu jigéen yépp ci am. Should mooy dafa wara. Pray mooy julli bu fekkente ne verb nga ko bëgg a def du am er. muy pray muy julli wala ñaan 5 times mooy juróomi julli yi mooy juróomi waxtu yi a day mooy ci fan bu nekk day mooy fan nag mais 5 times a day mooy juróomi waxtu yi ci fan bu nekk because a Muslim should pray a Muslim should respect these 5 times a day ndaxte ab jullit daa war a fonk daa war di julli juróomi julli yi. And did you know how does it help us work together? And did you know how does it help us work together? Did you know mooy ndax xam nga yow sax ndax xam nga nan lañu julli di boole ci liggéey nan lay julli di def ba nga xam ne ñu mën a ànd liggéey. And did you know mooy ndax xam nga how does it help us mooy ndax mooy loolu nan la ñuy dimbalee how does it help me mooy loolu nan la may dimbalee how does it help you mooy loolu nan la lay dimbalee work mooy liggéey together mooy benn ànd bu mel ne let's go together mooy nañu ànd dem do you know how does it
help us? How does it help me? How does it help you? How does it help them? How does it help him? How does it help her? How does it help it? And make the world better place for all. And make the world better place for all. Fii nag nga bàyyi xel bu baax te def àdduna bi barab boo xam ne bu sell lay nekk ngir ñëpp. Julli nan la mën a defee loolu ñoo ngi ci question bi jiitu maanaam ñu ngi ci partie bi weesu léegi ci question boobu la ñu toll loolu moo tax meg du jël s donte ne pay la ñuy wax ndax laaj la woon ci ginnaaw mooy how does it help us gis nga how does it help us moo continue laaj boobu noonu dafa ëmb yu bari loolu moo tax doo wax and makes ndax ñu ngi tënku ba léegi ci laaj bi jiitoon and make the world better place for all te def àdduna bi muy barab bu baax barab bu gën ngir ñëpp barab boo xam ne barabu jàmm lay nekk ok. What? I never knew that. Pray can do that. What? I never knew that. Pray can do that. Lan mosuma xam ne julli mën na loolu maanaam mosuma xam ne julli mën na koo def. I never knew, I never thought mosuma ko yaakaar that prayer could do that mooy can do that mooy mënoon na koo def bu dee could do that nga ko jëfandikoo mais boobaa wax bi doo ko dégg ci wolof bi comme danga naan musuma yaakaar ne ndax I never knew past la kon could dafay ñëwaat ci past bi someone teg past boobu nag am na noo ko yóbbu ci wolof doo dégg wax ji ok I never knew that prayer could do that mooy mosuma woon a xam ne julli mënoon naa def loolu lay tekki mais pour nga dégg ko mooy mosuma xam ne julli mën na loolu wala mën na koo def ok. Totally. Prayer is like a light for our hearts. Totally. Prayer is like a light for our hearts. Waaw maanaam lépp kay mën na lépp. Totally li ma doon lim yépp ci ginnaaw mën na ko ndax julli daal daa mel ni làmp rek ci sunuy xol. Totally. Prayer is like daa mel ni a light ab làmp boo xam ne for our hearts ngir sunuy xol moo nital ñi wala ñu mën cee gisee ci sunuy xol pray is like buñ ne is like wala am like wala are like mooy tegtale nidoo waaye nag bu ñu nekkoon ne I rek plus like wala we wala you wala they dootu nekk nidoo waaye day tekki bëgg exemple I like you mooy bëgg naa la waaye I am like you mooy dama mel ni yow man ak yow benn lañu ok. It makes us feel better when we are sad or scared. It makes us feel better when we are sad or scared. It makes us feel better when we are sad or scared. Si la ñuy yëgee tawféex saa bu ñu meree wala ñu tiit fii nag nga bàyyi xel ni ñu defeeti melo yi feel better ba boolee yëg tawféex mooy feel better wala feeling better ok sad mooy mer léegi mere loolu beneen wax la baatu mer wala am loolu naqadi mooy sad scared mooy tiit mooy njàqare nga bàyyi xel bu baax it makes us mooy ba léegi ñu ngi ci julli dañuy def feel better day tax ñu am gën a nekk ci jàmm ndax bu doon ku malade wala ku feebar boo ne he is feeling better mooy moo ngi tene moo ngi am jàmm moo ngi am tawféex I can be the witness I feel better when I pray I can be the witness why because I feel better when I pray oh I feel happy I feel stronger when I pray I can be the witness mooy mën na ma koo seede mën naa nekk seede bi mën naa nekk seede su ma jullee damay am jàmm gis nga I feel better foofu better ngay tekkitim jàmm when I pray mooy saa su ma jullee wala saa su may julli I can be the witness baat bi nag ñu bàyyi ci xel baax witness mooy kiy seede mbir I can be the witness mooy mën naa seede li ngay wax where is your witness answer seede I feel better when I pray mën naa ko seede man gis nga saa su may julli rek damay am jàmm damay am tawféex I can be your helper mën naa nekk ki lay dimbale I never thought about how prayer
could bring people together like that. Oh, I never thought about that. I never thought about how prayer could bring people together like that. Kii mosuma xalaat nan la julli mën a indee wala indee nit ñi ñu ànd fii ñu bàyyi xel baat par baat. I never thought mosuma yaakaar mosuma njortu about how ci lan naka la prayer mooy julli could mënoona bring mooy indi, okay, bring the people together like that. Naka la julli mën a indee nit ñi ñu ànd comme noonu. Exactly. Prayer is not only about us, it's also about helping others. Exactly. Prayer is not only about us. No, it's also about helping others. Wow. Li ma wax noonu am na de li nga seede noonu am na de. Julli du sax ngir ñun rek. Waaye ba tey ngir dimbale ñeneen ñi. Baatu others mooy ñeneen ñi. Baatu only mooy rek. Ok? Rek. Rek prayer is not only about us nekkul ne ngir ñun rek fii nag nga bàyyi xel prayer mooy julli en même temps mooy ñaan ci anglais prayer mooy julli mooy ñaan to pray mooy verbe bi ok loolu tim nga bàyyi ko xel bu baax a baax prayer is not only about us but it's also about helping others. You feel calm when you pray during the hard times. You feel calm when you pray during the hard times. You feel calm when you pray during the hard times. Saa boo nekkee ci ay xat-xat mooy hard times dangay am dal boo jullee maanaam boo jullee ci jamono boo xam ne danga nekk ci xat-xat day tax nga am dal ci li nga nekk. You feel calm mooy dangay sentir ak dal calm moo tax ñu naan calm down nit ki bu meree ñu koy dalal naan ko calm down bro dalal rek bàyyi loolu mu sedd. When you pray mooy saa boo jullee ci ban jamono during the hard times ci jamono boo xam ne jamono xat-xat la hard nag dinañ ko leeral ci yeneen i vidéo incha allah mais bu ñu nee hard times mooy xat-xat jamono boo xam ne dafa dëgër. Prayer makes you feel better and strengthen your iman. Prayer makes you feel better and strengthen your iman. Julli daal day tax nga yëg jàmm ak lan dëgëral sa ngëm yàlla. Strengthen mooy dëgëral baatu strength ba léegi mooy ci lu dëgër mu ngi bàyyi ko ci strong ba léegi di adjective bi muy dëgër. Prayer makes you feel better, makes you feel happy and strengthen your iman dëgëral sa ngëm yàlla bu ñu waxee your iman nag mooy your believing wala your believings, the way that you believe Almighty Allah or whatever you believe. Prayer can do that. That's right, Sarah. Prayer is a medicine for our hearts. That's right, Sarah. Prayer is a medicine for our hearts. That's right, Sarah. Prayer is medicine for our hearts. Sarah, julli daal saafara la ci sunu xol yi maanaam medicine mooy garab goo xam ne gu ñuy fajoo la. It's wala prayer is a medicine comme it's like a medicine comme ni ñu waxee woon ci li weesu ne it's like a light maanaam it's a light for our hearts. That's right, Sarah. Loolu kay dëgg la moom. Prayer is a medicine for our hearts mooy julli daal médicament la ci sunuy xol. Not only the hearts and our souls. Keep praying and see how it changes your life. And our souls, keep praying and see how it changes your life. Ak sunuy roxo maanaam sun rox yi yow koy continuer di julli rek di nga gis ni muy soppee sa dund gi jëmee ko ci gën koo ñoŋal. And our souls mooy sunu roxo wala sunuy bakkan. Keep praying continuer di julli keep doing that continuer di def loolu keep going continuer ba léegi dem wala continuer góorgóorlu comme niñ ko amoon démb keep struggling and see how it changed oo xool nan lay sensé nan lay dindee
nan lay setalee your life mooy sa dund gi. And our souls, keep praying and see how it change your life. You will be a superstar of kindness and love. You will be a superstar of kindness and love. You will be superstar wala a superstar of kindness and love. I said di nga nekk ku kawe, ku baax, ku ñu bëgg. A superstar mooy koo xamante ni lu kawe la, lu kawe, ku kawe. Of kindness waaye nag ci baax laa wax de. Kind mooy baax. He is a kind person mooy kooku ku baax la. Kindness kon mooy baax léegu mat. Ness foo ko gisee ci anglais baat bu mu mën a ànd ak rek day tegtal loolu ba mu mat. Ok, happy mooy kontaan. Happiness kontaan gu mat xam ne dara manqué wul ci. Thank you, Mr. Bab, for your good advice. I will keep praying. Thank you all for your good advice. I will keep praying. Thank you for your good advice. I will keep praying. Jaajëf ci sa ñaax yi, ci sa yitte yi, ci sa laabiire gi wala laabiire yu baax yi nga ma jox. Dinaa continuer. Dinaa continuer plus li nga bëgg a wax. I will keep doing that. I will keep learning. Dinaa continuer di jàng. I will keep working. Dinaa continuer di liggéey. Gis nga. Thank you Mr. Ba wala thank you plus ki nga xam ne moom nga bëgg a sant. Thank you for your good advice. Képp koo xamante dala defal wala waxal xelal xel bu loo xamante ni lu baax la mën nga ko wax. Thank you so much for your good advice. Oh, I'm so happy for you. Okay. Après nag I will keep plus liñ la encouragé wala liñ la ñaax pour nga def ko. You welcome Sarah. This life is short, so we need peace and joy. Well, that's why we need peace and joy. Well, therefore we need peace and joy. This life is short. Dund gi daa gàtt de. So ci gàtt gi mu gàtt loolu moo tax we need peace and joy. Loolu tax ñu soxla jàmm ak mbégte. You welcome Sarah. This life is short, so we need peace and joy. Ñoo ko bokk Sarah. Lay dund gi daa gàtt. Loolu moo tax sax gis nga dañoo soxla jàmm ak mbégte. Joy mooy mbégte ci wolof nag joy mooy cry ci anglais bët yu génne ndox ci anglais nag joy mooy mbégte xol bu kontaan mën naa am sax ba bët itam génne ndox waaye ci contraire bi la. Ok, fii la ñuy yem si ñaareelu épisode bi aji woon ci the benefits of prayer in Islam di la jox dig daggee ba beneen épisode bi nga xam ne moo ci toppaat incha allah ci Ramadan gi. Thank you, bye.